tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala bokk na ci li nga xam ni mën na tax ñu gën a mën a xeex ak jële fi li ñu naan mbas mi coronavirus. di kàddu yu soxe ko ci imam Ratib bu Tambacounda Souleymane bi nga xam ne moo jiite julli it Korite place Salikene ci Tambacounda. imam wane li yàlla rek moo ko mën ñëpp def nañ seen alal alal yi génn na lépp génn na mooy yëpp génn na pour yàlla dàqal ñi feebar ci réew mi waaye ñëpp kenn mënu si dara waaye sunu borom mun na si dara ñu jël si yàlla tuubal suñu borom. imam ne nit dina foog ne amul bakkaat fekkee am na bakkaat bu mu yor te yàlla xam na ko yàlla na yàlla jégal suñu bakkaat. imam bi nag tamit nañu moytu su wàllu demalante bi feebar am na dëgg feebar am na boog dañ gën a mooy suñu jógee fii ku mën a woo sa mbokk téléphone nga woo ko téléphone na nga ko bind message moo gën ñu dugg di génn parce que feebar bi moo ko tere. seeni kilifa ak yéen seen bopp yàlla moo am sàmm yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na yàlla yëkkati yàlla na yàlla suturaal taxaw ngeen dimbale askan wi yàlla na yàlla dimbale ngeen jéggal ko yéen it ci liggéey bu mag ngeen nekk ci naag ngeen taxaw wala ngeen dugg ci nit ñi ngeen di jël xibaar yàlla na yàlla taxaw yàlla na yàlla setal. Tamba ci bërëb bi ñu doon jullee ca Salikene waa unité de coordination et de gestion des déchets UCG daal di nañu nag taxaw ngir jàppale askan wi ñu toppatoo lépp lu jëm ci wàllu cet. nii am na 8 xale yu jigéen la ñu àndal donc xale bu jigéen bu nekk am nga sa gel da ngay taxaw si yoon yi nga xam ne foofu la fidèles yi di aw pour nga mun leen d'abord sensibiliser en même temps nga leen di may gel alcoolique. waaw taalibe yi sóoraale leen bu baax a baax. Tambacounda lu jëm ci wàllu tout tànk yi taalibe yi ni ñu bëree woon ci bërëb bi ñu doon jullee wane na ni rek taalibe yi ba ci jamono ji ñu ngi dund ci guddi gu bët setagul.